dalal ak jàmm ci site bi Al Azhar Louga TV di la ñaan nga wéy di abonné. liggéey bi ñu amal mooy di raax école bi ngir di ko bëgg a peinturaat liggéey baa ngi nii nag su ko defee incha allah ñoom topp ni rek ñu wan leen liggéey bi. antal karimu anal xadimu dahral udimu fi kasanai رمتم جداء يودي بلاها يكفي ابتداء ما لنا رمتم جداء يودي بلاها يكفي ابتداء ما لنا إني بوادي هاي تريبي ñaan boo xam ne moom mënu ma koo répété mënu ma cee jaara li ma ci gën a jàpp daal mooy yàlla na yàlla yokk xéewal waaw loolu moom jàpp naa ko bu baax a baax a baax yokk xéewal yi yokk man gi fay leen yooyu daal jàpp naa ko ci ak yeneen yoo xam ne mënu ma ko tudd maanaam xëy na mënu ma koo jàpp waaye ñaan na bu baax a baax daal ñu yàlla na suñu borom yokk xéewal yi yokk man gi te fay leen loolu nag yaakaar naa moom man maa ngi ñaan sax ñu dugal ñu ci xam naa ku jëful nag dana jafe ñu kii waaw ñu ngi ñaan ñu dugal ñu ci ndax bëgg nañ cee bopp bu ko defee ñu santaat tamit suñu sant bopp sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax ndax ñun daara ji bi bu waaye defee dañoo jàpp ñun boo ko def donte xam nañ ni yéen it da ngeen bu ngeen fi def da ngeen yaakaar ni maanaam seen bopp ngeen ko defal ba keneen ku fi def it da ngeen yaakaar ñun ñu fi nekk sax di def comme ni ko suñu bàkkee di waxee dañoo ngeen yaakaar ñun yéen lañuy def loolu nag bëgg lu baax la maanaam lu baax boo ko xasee bëgg képp kuy def lu baax da ngay jàpp ni yow lay defal kon loolu moom xam nañ ko yëg nañ ko ndax daanaka lu ñu fiy def lu nekk tàmbali ba ak jeexal ba yëpp yéen lañ koy seqal waaw kon loolu moom wax dëgg yàlla lu ñuy rafetlu la waaye lu ñu leen di sante la bu baax a baax dañuy wax nag ni gimiñ gi suñu borom bi nangoo ñaan kenn xamul gën gimiñ ah waaye nag yàlla moom mooy def lu ko soob yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo am fay daal yàlla leen fayal boppam saafara jàngoro yi te li nga xam ni moom la ab muy gën a bëgg waaw bakkaari bi gën koo bëgg te mooy sëñ bi nangul ko yàlla nañu ko yàlla defal waaw yàlla nañu yàlla defal sëñ bi nangul te bu ñu nangulee suñ jëf jooju lim ci diggee nga xam ne moom la wax ni buñ ma jëfalee ba noppi leen donc ko mën a yàq muy yëg ko yàlla buñ ko yëg ñun bu muy yàq sëñ bi moom boo ko jëfalee bu nangoo bu yàqul moom yow sotti nga jafe-jafe bi nag mooy maanaam mu yàqu loolu mu doon wax naan sama defar leen rek ku mën a yàq mooy maq suuf dañuy gone gu ndaw buñ ko nàmpalee ba mu suur lenn kese moo ko mën a yàq muy maq suuf ndax bu maqee suuf day xiibam daal ni sama defar tamit naka noonu maanaam lenn rek ku mën a yàq mooy ak bëgg àddina mënta weesu jëfal suñu tubaab nag di ko gis day di koy yàq kon yàlla buñ ko gis nga xam ni dara du ci yàqu rek bu ko defee ñu mën a fayeeku bu baax a baax a baax a baax te lii moom mu ne su koo gis ndax liggéeyu coona bu metti boo xam ne da ngaa bàyyi sa yitte waroon noppalu woo ñëw di ko def te maanaam séntu woo ci kenn lijjanti woo sëñ bi ñëw nga di ko gis wala lenn loolu moom kenn mënu koo gis moom xam nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax suñu mbégte daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ñi nga xam ne ñoo nesir lii muy ñi nga xam ne ñoo génne woon ci daara ji doon fi jàngee ba génnee fi seen man demeewul noonu waaye liñ bëgg mooy lépp luñ am bokk ak waa daara ji loolu pas-pas la boo xamante ne si ñu baal ma ci wax ji xam naa niñ miine woon ay arabisant ñoom arab lañ doon jàng ba génn wuute na ak loolu nag tegtal la ci ni moom maanaam sëñ bi li mu def sëñ Murtala li mu def maanaam njëriñ bi day gën a feeñ mooy maanaam arabisant bu yëkkati alalam di defaat ci yoon bi loolu ñu baal ma waaye miinuñ ko woon nag bu njëkk ñu xamoon mooy ab arabisant moom bu jàngee ba noppi moom keneen lay doon léegi nag buñ mënee jàng ba noppi wëlbatikuwaat nag laxasaay waat toppaat ci ginnaaw loolu moom dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaye sëñ Mbacke mii moom wax dëgg yàlla ndax xalaat bi ñu xalaatee liggéey moom ñu xalaatal nañ ko santaan ndax sëñ bi moom maanaam lépp lu ñuy def ci dëkk bi luñ ko war a defal buñ ko waxee ñu def maanaam lu ñu xamul waaye buñ ko waxee ñu def te loolu moom ci la dëkk ci ko dëkk waaye day neex loolu nag ñi ngay jëfal ñu xam ñi nga leen di jëfal lu mu doon ba tey xam li nga leen koy jëfale nan la xamit nan lañu war a jëflanteeg yow ngir nga jëfal leen yooyu yu am solo la ndax aw yoon tamit boo ci nekkal da ngaa bëgg yoon wa di dem waaye ànd ak nit ci aw yoon ba noppi te moom toujours yéenee faste xànc ak morom ji du yëkkati tànkam te nga bëgg a ànd ak moom day metti ndax li muy mettee mooy da ngay dem rek
te doo ko seen ndax bu fekkee da ngaa bëgg a waaxu doo ko seen te bu fekkente ni si nekkoo ko nam ma taxaw bu boobaa day métti comme na sëñ Saliou doon wax rek naan dee leen roy sëñ bi dee leen roy sëñ bi te koy roy wóor laa rawee loolu seen i kën loolu moom sëñ Saliou ko wax suñ kanam ñuy def dee leen roy sëñ bi te koy roy wóor laa rawee loolu seen i kën loolu nag buy jaaxal kon waaxu mu tàng lay laaj kon yaakaar naa ko topp ci yéen ànd ak yéen bu liggéey dana waaxu mu tàng kon ñu ngi jégalu ci kàddu yu guddi yeeg yooyu lépp rek mbégte la ak bànneex bu yaatoo ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak ay ngeneen te defal ñu nangu sëriñ bi te dara bañ cee yàqu